al fadailu lii moo di ngëneel ya sumal fadailu topp ngëneel ya to addu def na leen lim arbaxatan ñuy ñeent awwaluha aj jëkk seen tasmiyatun moo di wax bismillah fal tasbaha na nga dégg wa qaddim te nga jiital al yumna ndeyjoor ba al yusra ci càmmoñ ba kama taqaddama naka mu jiitoo woon fii xëyrihi ci ludul tiim fadilatan mbir muy ngëneel wa hakaza niki ni taqdimu zahiri diraahi jiital bit xasab ba aydan ba tey ala batinihi ca biiram ba duuna nisaahin ci ludul xëccoo baa boo ko taaraa muy duuna nisaahi ci ludul xëccoo maanaam ci lu amul werante rek wa qaddiman jiitalal muqaddamal a'daa'i njëlbeenu cër ya xalal mu axari ca mujj ga bi la tisnaañ ci lu seetee dafa jàll si ci ngëneeli tiim mu ne ay ngëneelam ñeent la ba ci jëkk mooy booy tàmbalee tiim nga wax bismillahi nam doone woon ngëneel ci ba ngay tàmbalee jàpp ak ba ngay tàmbalee sangu farata ba tey noonu lay doone ngëneel ci booy tàmbalee tiim ba tey booy masaa loxo yi nga njëkkee loxob ndeyjoor mujj loxob càmmooñ ba tey ngëneel la muy ñaar ba tey loxo bu ne soo ko dee masaa nga njëkk a masaa bitib loxo ba door a masaa biir loxo ba tey ngëneel la muy ñett ñeenteel nag mooy booy masaa cër bu ci ne nga tàmbalee ca fa mu tàmbalee moom cër ba jëm fa mu yem mel ne bu dee kanam gi boo ko dee masaa nga tàmbalee ci jëba muy wàcc bu dee loxo yi nag moom boo leen dee masaa loxo bu ci nekk nga tàmbalee cati baaraam ya di masaa muy wuti conca la yent yooyu mooy yenti ngëneeli tiim am man nawaaqidu ndaal way firiya jamihan boole seen fakama taqaddama mi ngi mel naka mu jiitoo woon mina wudooy ci njàpp mutlaxan ak nu man di demee illaa li nay lil maa yi ndara ñeel amum ndox min qabli duxooli ci njëkk tàbbi ci julli ga laa baadahoo du caagee ni ci gannaawam kama nassa ni ki yaxale bi ci moom an nabilu aji xellu ja mu ne nag li yàq tiim moom say boo jàpp ne moo yadaa yàq rek jàpp lépp loo xam ne day yàq njàpp ba tey day yàq tiim mu am nag loo xam ne day yàq tiim te du yàq njàpp loolu mooy mu tiim ba àggal laata muy kàbbar mu am ndox moo xam ne mën na koo jëfandikoo moo xam jàpp la moo xam sangu farata la ba noppi am ca waxtu wala matub rakka kooku day moom tiim ba mu tiimoon yàqu na faaw daa war a jëfandikoo ndox ma de sax bu xasee tiim ba tàmbalee julli moom gannaaw buñ ko ne ndox ngi nii itam du tax mu dagg julli ga te wéy rek ci julli ga waaye nag tiim ba àggal fekk na ñàkk ndox rek moo ko taxoon di tiim naka tiim bi àgg laata muy kàbbar ñu ne ko ndox maa ngi nii mbaa mu dégg robinet xelli kon tiim boobu yàqu na daa war a daal di bàyyi tiim bi dem jëfandikoo ndox ma waaye boobu itam nag bu fekkoon ni waxtu wa daa xat nga xam ne jàpp fa mbaa sangu fa farata am ci baraka du ci xaj kon tiim boobee rek ca lay jàpp daal di gaaw julli sàmmonteeg waxtu wa mën a tere na alxibru fóorija allësi ja nga xam ne waa wattu na alfiqa fiq faradayni yaari farata xadd jumiha yoo xam ne booleef na leen fii tayamumin ci benn tiim laakin waaye nawaafilun ay naafila kasiirat ñu di aji bari jaayisatun aji dagan lañ bi ci benn tiim in nuwiyat ndéem yéeneef na leen fanta bi na nga yeewoo mu ne nag boroom xam-xam yi maase nañ ci ne kenn mënta tiim benn tiim rek julli ca yaari farata doonte sax yaari farata dañoo bokkaale waxtu mel ne tisbaar takkusaan am na nuñ bokkaale waxtu timis ak gee am na nuñ bokkaale waxtu koo xam ne farataam mooy tiim mu dem ba takkusaan jot te julli gutoon tisbaar itam day tiim julli tisbaar delluwaat tiimaat julli takkusaan waaye mënta tiim benn tiim rek julli ci yaari farata bu jëkk ba rek mooy baax farata ñaareel ba moom du baax faaw day tiimaat baamu ko bu dee ay naafile nag moom mën na cee boole naafile yu bare bari ci benn tiim bi rek mel ne muy jamonoy koor muy naafila te fekk tiim lay def ndax dafa am ngànt
kon mën naa tiim benn tiim rek def ci mboolem naafilay koor yooyu. ba tey bu amee ngànt ba sañ a tiimal naafila mën naa tiim benn tiim rek dal ci dawalal tisbaar ñaar rakk del ci tegaat ñaar ci benn tiim bi su ko defee nag mu tiim jox farata ja baagal farata ja faaw day am tiimu boppam. bu doon yoor itam mu bëgg a julli ñeent rakka mbaalu ko ci yoor bi it te fekk farataam nekk tiim kon day tiim rek daal di boole naafile yooyu yëpp ndegam yéene woon na ko ca tiim ba rek mën na leen a boole ñoom ñëpp ci benn tiim bi du jar muy tiim ak tiimaat. inna lësi naka ka nga xam ne xadd tayam mama tiim na lil fardi ñeel farata jaasa dagan na loxoo ñeel ko baandu ci gannaaw ba an nawaafilu ay naafila kama loxoo ni ki mu ko ñeele tilaawatun jàng alquran maxat tawaafi ànd ak wër kaaba wa masu mushafin ak laal ab kaamil bilaa xilaafin ci lu benn wuute bi sharti niyatin ci sartu bi yéene maxat tisaalin ànd ak jokku maxa doxooli waqti ànd ak tàbbi waxtu wa bit tawaali ci ak toftaloo. mu ne bu fekkee da ngaa tiimal farata man ngaa jàll ci tiim boobee teg ci ay naafila ca farata ja mel ne nga tiimal tisbaar yéene ca tiim ba nag ba noppee jàll naafila ñeent rakk ci gannaaw tisbaar kon boo noppee ca tisbaar ja mën ngaa daal di gaaw sësale ca ñeent rakk yi ci tiim ba nga tiimoon julli ca tisbaar du jar tiimaat. mu ne it boo tiimalee farata mën ngaa jàll teg ca laal ab kaamil wala tari alquran ci saw làmmiñ ndax tari alquran moom mën naa bañ a ànd akum njàpp waaye dañ caa sopp am njàpp moo tax te yow ndega mën laa jàpp tiim mooy sa farata kon mën nga buy tiimal farata nga yéene ci boo noppee ci farata ji jàll tari alquran mbaa laal ab kaamil mbaa sax wër kaaba dafa mel daam ñu wax ne nag day fekk wër kaaba ga nekk wërug naafila waaye bu dee wërug farata moom dañuy jàpp ne tiimal farata du mën a yóbbaale wërug kaaba goo xam ne farata la. mel ne kon boo tiimalee jullik farata mën ngaa jàll teg ca wërug kaaba goo xam ne naafila la. lu mu ci mën doon rek moom loolee nga yéene waale ca tiimu farata ba muy jullik naafila muy laal kaamil muy jàngal quraan muy wër kaaba lu sës ca farata ja ba noppee dal ko ciy sësale fekk bu dee lu am waxtu na fekk waxtoom jot niki buñ doon boole timis ak gee nga xam ne gee waxtu wañ koy julli boobu jotagut kon tiim bi ngay tiim di ca julli gee doo mën a jàll julli ca safa wetar ndax boo gaawee julli gee ngir boole gi itam faaw nga bàyyi safa wetar moom ba shafaq fàddu maanaam muxtaarum gee tàmbali nga door leen a mën a julli. wa in tayam mamta ndem tiim nga di naflin ñeel naafila fal tu gis na nga daganal bi ca tiim ba jami xamaa mboolem la nga xam ne dakar naa tuddoon nanu ko fi rajasi ca rajas wa illal faridata ndara julik farata fa innaha naka moom mu ne a tereef na irdaafuha ak tofalam li xëyriha ñeel ludul moom fii maa ca la nga xam ne shuriha yoona leef na ko. dane boo tiimalee naafila itam bu la neexee nga jàll tegaat ca geneen naafila wala nga jàll teg ca tareel quraan mbaa nga tiimal naafila jàll teg ca laal kaamil niki yor jot sa farata nekk tiim naka nga tiim julli yor daal jàll laal kaamil jàll sax jàng ci kaamil ba baa bu fekkee da ngay tari naka nga tiim julli yor daal jàll rek tari sa làmmiñ yooyu yëpp mënees na ko. man ngaa tiimal sax ak naafila bàyyi ko def geneen naafila gu bokk te googa door a def gi taxoon ngay tiim mu génn ci nag farata boo xasee tiimal naafila moom ba julli naafila ga doo mën a jàll rek daal di julli farata ca tiim boobee. tiimal farata kay moo mën a yóbbaale naafila waaye tiimal naafila moom mënta yóbbaale julli farata. mel na ci misaal bu fekkee sa farata mooy tiim nga tiim nag doon dawal tisbaar doo mën a jàll ci tiim boobee nga tiim di dawal dal cee julli faratay tisbaar déedéet. man nga nag boo tiimee julli tisbaar jàll nag tiim boobee nga tiimaloon tisbaar moom nga jàll daal di naafila ñeent rakka ci gannaaw tisbaar
kon nga tak fofu ne tiimal farata kat mo meuna yobale nafila ak yenen niki lal kamila yoyu waye nak tiimal nafila mënta yobale tiimu farata nga seetlu fofu ne ndegam farata mom nga tiimal faaw rek farata jojé mom ngay mëna julli ci tiim bobé do mëna def jeen farata ji bok ci joja doora def farata ji nga xamné mo la taxone di tiim melne bu ci ba jotoon sa farata nek tiim ngay tiim yéene julli ci bar bu nga tiimi ba nopi laata ngay kabar fatliku ne julli won suba xamne kon suba da wara jitu nga tek tisbar ngay wacc bobu tiim dal tiimat tiim bu yes julli ci suba doora tiimat nak julli tisbar wa man tayammama kutim li fardil hatamati ñeel faratay marax joju gee lañ ci jublu julli gee jaasa kon dagan la ñeel ko al witrani shafa wetar ba adaha ci gannaawum ifhama na nga dégg bi sharti an yakona ci sartu bu nekké dali muttasilan di aji jokku bi khayri ta khayri julli yeexé kama xalaana mu wéye woon xablu ca bu jëkk boo tiimalee julli gee tiim ba nga tiima julli gee ga man ngaa jàll julli ca safaak wetar du aajow ngay tiimaat ngir safaak wetar waaye nag dañuy sart ba nga noppee ci gee ga balaa yàgg rek dal ci sësale safaak wetar wa bu xasee yàgg ba mu yéex bopp rek moom faawu da ngay tiimaat waaye doo mën a doyloo tiim nga tiimoon ca gee ga wa in tayammamta ndem tiim nga wa anta te yow junubun aji amé janaba nga fa aw jabo kon waral nañu niyata niyene min ha ci janaba ja xalé ka ci yow wa in taraktaha ndem bayyi nga yene ja la dat tayammum mi fa tiim ba fal to idd kon nga baamu as-salata julli ga duna wa hamin ci lul njomte da wax ne bo de tiim nak te fekk na nga amé ca ngaayul farata nga xamne ngant rek motax ngay tiim waye da nga warona sangu mo xam nga amé janaba mo xam day jigen ju deretam jeex mu wara sangu farata kon bu dee tiim day bayyi walé xel janaba ja wala ca ngaayul farata lolé nga xamné jeexu deret ja ko waral waye bu tiimé rek tiimu kessé melni ku amewul ca ngaayul farata tiim bobu du bax faaw rek ne yéné walé té bayyi walé xel janaba jojé wala ca ngaayul farata la nga xamné jeexu deret ja moko waral